bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin bokki jullit yi noo ngi amaat mbégte ci dellusiwaat di leen wanaat fi liggéey bi toll. wax dëgg yàlla noo ngi sant yàlla bu baax a baax subhaanahu wa taala ndax mën naa ne kawe na njortu ci ni ci jullit ñi jàppe ak niñ yégee ne mbir mi seen mbir la. fuñ ci toll rek dañuy ñëw wan leen ko bi ñu toll ci fondement bi ñëw nañ leen wan leen ne leen fii lañ toll ci fondement bi. beneen marxala bi nga xam ne moo ci toppaatoon muy tabaxaat ba nga xam ne dañuy àgg ca ca fa nga xam ne fa la ñuy war a kuulee dañ leen ko wanaat ngeen def ci seeni alal ci anam goo xam ne wax dëgg yàlla kawe na njortu lool. kon ni ngeen ko gisee nii rek fii lañ ci toll incha allahu taala beneen marxala moo ci toppaat boo xam ne mën nañu wax ne sax moo ëpp solo maraxil yi ko jiitu woon yëpp te mooy fi nga xam ne fi la ñuy kuule ak fi nga xamee ne fi la ñuy raaxe ak fi nga xam ne fi la ñuy maanaam fexe ba lépp loo xam ne aajo woon ko ci biir barab bi ci matériel ñu fexe mu mat sëkk. kon ni ngeen ko gisee jàkkaarloo ak moom ci image yi yaakaar naa koo ca xam ne sa alal da nga ko doon yëkkati muy jëm ci barab bi da nga am kontaante lool ndax jullit moom la gën a neex mooy mu gis ne lam yëkkati woon jox ko yàlla day jëmmal nañ ko la ca des mooy ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu defal nu barke mottulil nu ba nga xam ne fii balaa yàgg ak jàmm danañ ko ubbi mbooloo yu dul jeex ñëw di fi sàkku xam-xam ba yàlla sa borom di lem denn bi du yam sax ci Sénégal rek waaye ba ci réew yi nga xam ne ñoo dëkk ci suwat raison bi di yabal ay ndaw ay gone ñu ñëw di jàng xam-xam di delluwaat ci seeni réew di fa yóbbuwaat xam-xam bi. kon ci tënk bu gàtt-gàtt noo ngi wëlbatiku di woowaat jullit ñi di leen xamal ne xayrul amali xawaatimuha liggéey bi ci ëpp solo mooy fa muy jeexe fa nga xamee ne fa lay jeexe lu toll ne lii nga xam ne am nañ ko ci suuf loolu lañ soxlawaat mu amaat ca kaw waaye jamono ji moom li nga xam ne mooy finition bi ci toll mooy war a kuule soxlawaat nag ci fer lu takku soxlawaat ci ciment lu takku waaye soxlawaat itam ci loo xam ne alal lay doon juy liggéey loolu loo xam ne lu takku lay doon lu mën a toll lu wayef lay doon ci julli ñi nga xam ne xam nañ xaymay xam-xam xam nañ itam fi yàlla sa borom teg xam-xam ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noo ngi ñaan yàlla di leen wanaat numéro yi nga xam ne ci la daan jaar rek alhamdulillahi rabbil alamin yàlla na yàlla mootali ko jàmm ba ñu ñëw fii di ko ubbiwaat ci kanam julli ñëpp waaye julli ñi di gis ne lañ doon def ci seeni alal de yàlla sa borom sànk ko du ci àddina du ci àllaaxira noo ngi jeexal di wax na rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban naar